len ak jamm ci li gëna fess ci xibaari ci site internet bi dañu koy doré ak final bi wara dox ci réewum Sénégal ak Algérie négéné tay bu 19h joté ci Kër waral ba ben gaynde bu Sénégal daal di génn def ap post ci Instagram am di sakku rek ay ñaan du kenn ko dul Henri CV mi raté won penalty bi passé match bi doxone ci réewum Sénégal ak Tunisie Henri CV kat mu ngay xamlé ni su yabo rek askanu Sénégal ñëpp daal di nekk seen ginnaw di len ñaanal nam sax ñu ngi seen ginnaw di len ñaanal waye nak na ñaani gëna yo Henri CV moko xamlé mu ngi xamlé ni goor jigen mak ak ndaw ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp rek soxla nañu seen ñaan ngir équipe nationale bu Sénégal daal di jël Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamanteni boba ak légui yag nañ ka bëgg te musuñu ko am Henri CV di xamlé nak c'est le moment ou jamais na len askanu Sénégal rek daal di ñaanal ndaxte nak ñom ay doomi gaynde lañu équipe nationale bu Sénégal dinañ bolo def seen kim tollu way katan ba lepp lo xamanteni rek laaj nañ ko ci biir terrain bi ñu fasiyene ka joxe neena sax ba seen noyi gu muccu dinañ ko joxe ngir indi Coupe d'Afrique des Nations nga xamanteni askanu Sénégal yépp mom lañuy xaar bu yag ba tay Henri CV di xamlé rek né mbolo moy doolé ginnaw ba mi sakku rek ci askanu Sénégal ñu ñaanal ko mu ngay xamlé nak né joueur yépp dinañ bolé seen doolé jakarlo tay ak équipe nationale bu Algérie ngir won ko ana nan lañu mëné ci bobu lé final tay promettre askanu Sénégal né dina leen indi Coupe d'Afrique des Nations atum 2019 du samay cadeau Henri CV milieu de terrain bu équipe nationale bu Sénégal moko waxé ci post Instagram bi mu publier négéni demb. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal.